ne man leen Serigne Touba amatul kon mbokk amatul xarit amatul doom bàjjan an tahbata ahmalukum wa antum la tashurun gis nga danger bi nekk ci di wax ak kilifa mel ni kuy wax ak sa morom alquran nee na ku ko def loo jëfoon ci lu baax day tiriku mel ni amoo dara ci yàlla moo tax yàlla fonk na nitam yi lool alquran ne inna allazina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika allazina amtaxanna qulubuhum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim ñi nga xam ne buñ toogee ci kanamu yonente bi dañuy wàcc seen baat ñooñu de am nañu ngërëmal yàlla am nañu payeb suñu borom kon yoonu murit lépp jaamu yàlla la nii ñuy toogee ci kanam sëriñ bi di lem suñuy tànk saa boo ko dee def ñu ngi lay bindal yiw te Cheikh Ibrahima ñu ko jàngal wàcc sa baat ñu digal la nga def ko ñu tere la nga bàyyi ko lépp mu ngi ci alquran nuyoo murit sax Cheikh Ibrahima ko fi andi nuyoo waale ko dara Cheikh Ibrahima ko fi andi te dinañ wax fi mu ko génne ci alquran xam nga lu tax ñu jëlee nii waxtaan bi dafa fekk ne am na ñu wër fii ci jotaay bi dinu dégg soo waxee ñu ne Baye Fall da daje nañ fay démb yuuxu daanu mbëkki tabax lu ne ñu def ko tudd ñu yàlla tudd ñu yonent bi alquran tudd ñu ko loolu laa bëgg ñu xam ne Cheikh Ibrahima Fall mooy alquran te waxoon naa leen ci njëlbeen gi nee na ay alquran bu ne jëf naa lu tax mu jóg Serigne Touba bi mu bindee Nahjul Qadaa'il Hajj ba noppi téere boobu ñu bari xam nañ ko sëñ Omar téere boobu muy jàngalee yar ak teggin Serigne Cheikh Fall Baye góor nee na ma bi ko Serigne Touba bindee ba noppi da koo teg ni Cheikh Ibra Fall ne jaleñ mu ne ci suñu borom moo xarala Ibra Fall yaa ngi nii yaay téere bii yëkkati ko jox ko bari na xasida yu ñuy jàng fii keroog ko Cheikh Ibra Fall jëkkee dégg dafa tàggoog sa bopp ne ah sëñ Bamba tooñ na ma de fekk góor mu tëdd nga tànk ci dënnam jox nit ñi te tàgguwoo lii de ci sama dënn la ko tànk mën naa leen ci wax xasida yu bari waaye loolu jëru mu ne inna allazina yunaadunaka min waraai hujuraat aksaruhum laa yaqiluun yow rasulullah ñi lay fekk ci sa biir kees yi amuñu xel walaw annahum sabaru xata taxruja ilayhim la kaana xayran lahum bu ñu toogoon muñ ba nga génn mooy gën ci ñoom ñaari aayangoog yoo xam ne Cheikh Ibra Fall nee na ci laa tibbee yoonu murit ci laa leen jàngale ak taalibe Sëriñ Basiiru Mbàkke nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir Baye Fall yi amel nañ ko njukkal lu mag ñëpp ko amel njukkal waaw sëñ Basiiru dimbali nañu ci Cheikh Ibra Fall ndax bari na lu ñu gis ci mbind ci Cheikh Ibrahima Fall moom moo ko wax boo demee ci Minanu Baaxal Xaddim fii sirati Seexal Xaddim mi ngi ciy nettali ni Cheikh Ibra Fall jébbaloo te loolu murit yëpp ko war a dégg ndax nu ne ñu koy nettalee te ñëpp ko war a dégg te njébbal googu yoonu murit ci la nekk Sëriñ Basiiru daf ne xakka alayya muriduhu kabir a Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min firsaani niyati tilwa cheikh yi murit bu mag ba bi nga xam ne moo échantillon bi yéene ci topp sëriñ bu nekk nettali na ma ne ma nii la jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa ngeen déglu njëbbal gi bu baax ba bu ngeen fi jógee bu kenn nettee Cheikh Ibrahima nii la jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa naa la jébbalu ci Sëriñ Tuubaa waxi Sëriñ Basiiru moom lambi lislaam bu joxe see taxaw beneen wax dootu ko mën a wecc waaw ndax maa ngi fii ak benn bayit boo xam ne ak loo xam ne salaatu ala nabi boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind di ci wax ci Sëriñ Basiiru ak salaatu ala nabi la de waaye wax na ne Sëriñ Basiiru de ak diw kon naa bàyyi wax ndax sëñ bi waaw léegi naa dem ci bu ko bàyyi te bu ko bàyyi nag bu ko bàyyi waaw jërëjëf waaw mu wax ne man yahdillah fala mudilla lahu ku yàlla jubal dootoo dëng sirru boobu boole naa ko sëñ Basiiru moom lay dugge àjjana maa ngi fii ko sëñ Tuubaa bind ko ma ne man yahdillah fala mudilla lahu léegi sëñ Basiiru nee na Cheikh Ibra Fall nettali na ma ne ma
nee na sëñ Basiru nee na Cheikh Ibra nee na ko ana awalu ma axadtu alayhi cheikh min al ahdi wal bayhati qultu lahu bi ma jëkkee dajeeg sa wayjuroo Xaadimu Rasuul di jébbalu ci moom lii laa ko wax kon ku fi jóge na nga jàpp lii xam ne mooy li wér buñ la waxati leneen dama ko ne inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassilin ajiddu min xaalihi nuura xaqin tandafiu amaamahu zulumatul xalqi wa tanjali bihi ayatul xaq Cheikh Ibra Fall rek a jébbul déglu ni mu jébbaloo ku dul Serigne Touba ku la wax lii da nga jaaxle ba doo xam loo koy tontu inni lam yuxrijni min bayti Cheikh Ibra Fall nee na Serigne Touba génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul ut Serigne boo xam ne dafa àgg te ku ko topp àgg ci yàlla te àgg mooy problème mu Serigne si Cheikh Ibra nee ma taxaw ci kanamu Serigne Touba ne ko Serigne bi may wut ku ko dafa àgg te ku ko topp àgg te Serigne boobu dinaa fekk ci leeram leerub dëgg googu lu nit tilim tilim loo bon bon bu la suubee ci biir leeram gi sa tilim dootul feeñ Serigne boobu may seet yonent yi fi jëkkoon ci sunu maam Aadama ba Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam dund gu gàtt lay dund waaye lu fi yonent jëfoon dana ko jëf sëñ Ahmed yaa ngi may dégg googu njëbbal doy na waar de Serigne boo ko wax bu dul sëñ Touba mu ne la xaw ma li ngay wax déglu leen li mu wax daf ko ne Serigne bi may seet lu nit tilim boo sooboo ci biiram rek set wecc Serigne bi may seet lu yonent defoon dana ko defaat ba ñëpp xam ne yonent yu jëkk yi dëgg lañu luy wàlliw defoon dana ko defaat ba ñëpp xam ne wàlliw yooyu amoon nañu Cheikh Ibra ne ko law lam ajid ahadan mi man hazihi sifa ila qabruhu la balagani sidqu niyati fii amali su fekkente ne wër naa àdduna ba mu daj gisuma kooku importance su Cheikh Ibra nag mi ngi bëgg a génn na ci waxam ji muy wax su ma wëree àdduna ba mu daj gisuma sëriñ boobu danaa dem wëri xabroom bàmmeelam dem ca bàmmeel ba di liggéeyal bàmmeel ba bala ñu waxante woon yëpp am yoonu murit taxaw waaye yéegi maa ngi leen di laaj ki ne bu ma fekkul woon Serigne Touba bàmmeelam rek dana ma doy ngir ma taxawal yoonu murit kookoy yoonu murit boo masaan ne sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na ma boo masaan ne yoonu sëñ Bamba wi ci kanamu Cheikh Ibra dalay wax waaw doom sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm nga ne teg mu ne la sëñ Bamba ab dëkk la man Ibra Fall maa yoon wa ca jëm walla daan wax sëñ Bamba bu dee yoon fu mu jëm nga ne ko ah xaw ma ko de Fall mu ne sëñ Bamba ab dëkk la man Ibra Fall maa yoon wa ci jëm waaw ba gànnaar laa wax ay nit jóge nañ fa di laaj ci Serigne Touba mbirum Cheikh Ibra am na naar boo xam ne ci shérifu gànnaar yi la bokk dafa ñëw ne Serigne Touba ñaari yëf moo ma tax a jóg dama bind ab kànn bëgg la ko jaay ci juróom-ñaar fukki dërëm bëgg la laaj ndax dégg naa am nga taalibe bu ñuy wax Ibra Fall moo ko waa këram duñu julli duñu woor te xanaa yow war nga seexlu ku dul julli du woor di yëkkati àllalam di la jox nga di ko jëfandikoo dégg naa luñ la jox nga jël te yaa ngi ànd ak ñoom ak ni nga toll ci charia ñaari laaj yooyu laa la bëgg a laaj juróom-ñaar fukk yi ak laajub Cheikh Ibra bi waaye Serigne Touba dane allamani lahu alim mimma yasha'u min ulum man sama xam-xam ak xam-xamu yàlla amul différence Xaadimu Rasuul ne loo ne yàlla xam na ko rek xamal ne xam naa ko man lu ma soob rek xam waaw Serigne Touba moom du lu kenn xam nee na Serigne bi daal di ne ana ku fi xam kër Cheikh Ibra Fall am ku ko ne man mu ne yóbbul yutal leen ma ko Cheikh Ibra ne ko na ma ko joxal juróom-ñaar fukk xoolal lool rek naka mu agsi ci Serigne bi rek ci Cheikh Ibra rek Cheikh Ibra ne ko jàkk ne ah naar bu baax a ngay def gis na sama Serigne bu baax ba léegi Cheikh Ibra nee na ku mas a gis sëñ Bamba su ma xoolee sa bët yoon yi nga gis sëñ Touba day taxaw ci sa bët dama koy gis. sant Serigne Touba rek yaakaar Serigne Touba rek jara am maam Cheikh Ibrahima Fall